asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak ñeent ci rabiu saani yi muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñeenti fan ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak ñeent dafa bokk ci li muy fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitna la ca feeñ ak la ca nëbbu allahumma inni a'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan allahumma inni a'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen dees na ko denc soxna ngir ñeent, ngir alalam ak ngir askanam ak taaram ak ngir diineem na nga tànn boroom diine kon di nga yëkkati ko. xadiis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tunkaxul mar'atu li arba'in li maaliha wa li xasabiha wa jamaaliha wa li diiniha fasfar bi daati diini taribat yadak rawahu Buxaari wa Muslim. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi 5h48 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar 13h17 benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. tàkkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. timis 18h39 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. gee 19h50 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili. soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h03 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñetti simili. di so 18h35 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.